salaamaaleykum mbokki internet yëpp man la monsieur le maire Samba Bathily Diallo maire commune bu Ouakam. monsieur le maire dañoo dégg jamono ji que ni mairie Ouakam dafa constituer partie civile pour yóbbu ci yoon ki nga xamante ne nii moom mooy maître coranique bi ñu accusé pédophilie ñu bëggoon a xam foofu naka ngeen di compter procédé. waaw d'abord lu ñuy jëkk a def mooy dañuy naqarlu li xew Ouakam di massawu ñi nga xamante ne moom la mbir mi dal ci seen kaw ndax Ouakam bëgg nañ bu ñu koy dégg ñu dégg ko ci anam bu rafet bu ñu déggee Ouakam ku ne xam ne lii moom mooy actualité presque semaine bi yépp Ouakam nag ñun la fi yàlla jiital pour ñu administrer ko comme nag image yu Ouakam dañ ko ternir nit bi ko ternir dafay jaadu ñu topp kooku topp ko nan lañ koy defee am na ñu fësal loolu ba mbir mi mën a dem ci yoon loolu la ñuy wax dañuy constituer partie civile ñu nit topp ñooñu topp kooku bu dul loolu sax war nañu ñi nga xam ne la mbir mi dal seen kaw te ku nekk xam ne doole yemul ñu war a mën a jàppale ñooñu pour que yoon bu waree teg ay daan mu teg daan yi nga xam ne moo toll ak li nga xamante ne moo dal ci kaw nit yooyu loolu moo tax ñu ne dañuy constituer partie civile ndax dafay tax bu subaa keneen dootul buy def dina xam ne bu defee lu tilimal deru Ouakam au-delà de ñama ko def seen kaw waaye ñu nit dinañ ñëwaat tegu dalaat ci kawam pour que Ouakam ñu koy dégg ci anam bu rafet. xëy na comme ni ñu ko waxee sànq da ngeen di constituer partie civile pour defal ñi nga xamante ne ni moom lañ teg toor boobu noonu ñu bëggoon a xam justement ndax am ngeen preuve yu palpable pour. tubaab dafay wax ne un aveu mooy meilleur des preuves. nangu li nga def mooy firnde bii gën a wér dugguma ci biir dossier bi mais d'après li nga xamante ne moom moo génn ci presse bi parce que ñun ñëpp ci loolu lañ koy amee ku nangu li mu def la xam nga ñu bari ñu ngi wax rek mais xamuñu sax histoire bi ni mu demee damay leeral ne du daara comme daara yi nga nit ñi xam daara bu ay dongo di fanaan daara bu ay donga di dem di yalwaani déedéet daara bu nekk ci quartier la nit boo xamante ne nit yi dañ ko jox cër muy prôné islam ne oustaz la doomu nit yi ku jàngiwul jël sa doom ku sa doom jàngiwul nga yóbbu ko ci daara bi muy jàngi grande vacances yi ñu jël xale yi di leen yóbbu foofu pour que ñuy jàng alxuraan ndax ñëpp mënuñu jël seen doom yóbbu daara dafa yaakaaroon nañ ne boobu façon mooy façon bu gën a responsable ndax sa doom a ngi nii bu jàngi jee ci koñ bi fii bu wàccee ñëwaat ci biir kër gi fanaan ci yow yalwaaniwul solul yëre yu tilim taxawaanuwul donc koo xamante ne ñu dénk la ci laps de temps boobu bu dee suba gi entre 8h ak midi te du yëpp fan nga mun a def jëf bu ñaaw boobu kooku vraiment kenn xamul nan nga mun a tuddee lu mel noonu may wax ne tamit ñii nii mu demee mooy ñoo xam ne daf leen ko def bi ñu nekkee ndaw. nga xam ne fii ci Sénégal ku ñu violé sax dañuy bañ pour tilimal sa der et cetera lu ci ëpp sax dañ koy mëppal est-ce que ba bés bi ñu koy jàpp continuer wul woon di ko def dama yaakaar ne xale yi commencé jaar ci moom waroon nañu fexe toog ak yow waxtaan ak yow ba xam au moins dégâts bi nan la toll pour que ñooñu ñu mën a def benn suivi psychologique par rapport à ces personnes yi nga xamante ne ont été victimes loolu mooy lii ëpp solo juróom-ñetti nit yu dem porté wu par yu dem dénoncer ji les faits si koo xamante ne niñ ko waxee jéggi na dayoo du ñooñu rek la ko def si nombre d'années yooyu est-ce que continué wul ba tey ji ñu nga xam ne fii la ñu toll lu yëpp lu matériel leeral la ndax viol ak pédophilie bu ñuy def ci xale dafay détruire dund doomu aadama buñ la masee violé foo toogee ñu wax viol rek sa fit danaa tëf
lii nga subir yëpp dafay ñëwaat dafay ñëwaat si sa kanam day dem ba yow dootoo nekkati nit. loolu dafay doon gaañ boo xam ne mu ngi sa biir et li ci gën a metti mooy yow kese yow yaa koy dund. yow kese yaa koy dund moo tax lu mel noonu vraiment ñun ñaan nañ yàlla Wakaam dund paisible bii fi am non bu ñu ko kenn yàqal. mais vraiment c'est le moment de rendre hommage à notre brigade de gendarmerie ndax Wakaam dafa yaatu benn brigade moo fi am mais terewul liggéey bu mucc ayib te ñoom duñ ci boole coow boolewuñu sax bu doon lii nga xam ne yëpp la ñuy régler la ñuy wax kon kenn du ko wax mais au moins seen présence fii tax na caay-caay gu bëri wàññeeku na fii. xëy na sànq sa argumentaire wax nga ni yenn victimes yi peut-être dañ leen a waroon defal suivi psychologique ndax loolu dafa bokk ci perspective yi nga xamante ne moom la mairie Wakaam teg pour accompagner yenn ci victimes yooyu sinon aussi yan perspective yi ngeen di teg pour bañ tamit yu mel noonu bañati am fii ci Wakaam. waaw xam nga dafay jafe nag ndax xam nga foo gisee benn cas bu mel ni mu feeñ am na fukk xëj na yu feeñul mu ngi ci biir kër yi. te nag nit lu ñu porté wul à sa connaissance mënu ko xam seuls les plus courageux rek ñooy dem porter plainte mais lu ci ëpp lu ñu dem porter plainte am na fi cas yoo xam ne presse bi relaté wu ko te ñun ñu xam ko te yàggul sax cas de viol ñu déféré ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def am na bu yàggul sur un gosse de 3 ans et cetera nga xam ne phénomène yu récurrent la ndax dafa am ñoo xam ne dama yaakaar ne dañu feebar la ñu am ndax xale bu tuuti bu am ñetti at man daal dóor ka sax warul ba nga xamante ne da ngay yëgg ci kawam ban plaisir nga mën a am par rapport à ça man loolu daf ma xaw a jaaxal mais bu nit yi dul dénoncer les faits ak la promiscuité ñàkk liggéey bi am ci dëkk bi et cetera ça pose problème mais ñun mairie moom lu ñu mun mooy comme ni nga wax suivi psychologique boobu mais d'abord il faudrait identifier ces personnes que ces personnes aient le courage xam ne ñoom ils ont été victimes loolu xam nga mën a taxaw nag cànkonte ak loolu ñu leen def ndax dafay tax ñoom danañ mën a indi ñooñu ci cellule psychiatrique bu kii boobu dinañ mën sax ñoom xëy na am na ñeneen ñoo xam ne loolu daloon na leen ñu war a organiser wu en association pour en parler pour essayer aider ñeneen ñi nga xam ne loolu la leen dal ndax bu ñu tegoon ku ko def ñu rey la sax du tere am na ñoo xamante ne dinañ ko jéem te dinañ ko def waaw. xëy na kàddu yu matale na ñu bëggoon a xam aussi balaa ñuy tëj waxtaan bi ndax am na solution yi nga xamante ne ni moom ngay proposer autorités yi pour à ce que ñu combattre phénomène pédophilie parce que du cas bi rek lañ fi dégg lañ fi keroog Dakar Sacré-Cœur benn coach defoon ay ñi nga xamante ne ay xale lañ nekkoon foofu ci centre de foot bi ndax am nga ay solutions yoo xamante ne moom ngay proposer autorités yi pour à ce que ñu combattre phénomène bi. ah bien sûr xam nga tey yore ay xale si fànn bu mu mën a doon du rek daara kuy yore ay xale di yee ndox ñoom parents yi di la jox confiance di la ko jox sa activité boobu tax loolu di am balaa ñu koy ibbi dafa war a am une autorisation bi balaa ñu kaa jox nit bi war nañ def enquête yi nga xamante ni ñoo si war si nit yi nga xam ne ñooy def loolu su loolu amul ku nekk ñëw rek mën a ibbi sa centre de formation kii mën a ñëw rek ibbi daaraam moom kese te xamuñu ko su ma jëlee Wakaam fii da ngay jékki-jékki rek nga gis benn daara ñëw daara bi ñi nga xam ne xale yu ñuy indi frontière la ñuy jéggi ñëw frontière li ci ëpp ñun ñi ñëw Wakaam fii ñu ngi jóge Guinée Bissau te daara boobu da ngay jékki-jékki rek dootoo gisati daara bi donc amul traçabilité par rapport à ce que l'on fait su fekkee dañu bëgg a lutter vraiment farouchement contre affaire yooyu il faudrait que ñuy mën a identifier d'abord ñi nga xamante ne ñooy yore xale yi que ñu créer benn créneau boo xamante ne ku bëgg a encadrer ay xale da ngay am autorisation parce que tey école bu mu mën a doon muy privé muy lu mu mën a doon ñun bu koy ibbi Wakaam rek ñun dinañ ko xam ndax du ñun sax ñooy délivrer les autorisations mais dinañu yónnee lettre d'intention bi ñoo xam ne ñii kat war nañu ibbi fii ci endroit sangam mais waru yem foofu ñi nga xam ne ñooy encadrer xale yi dañu war ku nekk nga déclarer ñi lay encadrer ñu mu am enquête xaw ma commodo incommodo ñu xool li ko enquête yi nga xam ne moo ci war a am ci nit ki ndax nit ki ban genre nit la et cetera et cetera. Mouhamadou maanaam journaliste CNews dama la bëggoon relancer tuuti par rapport ak affaire daara yi parce que gis naa ni
su ma juumul vous êtes la première personne bi nga xam ne ci maire jóg na ne damay porter ko pour mun a porter plainte ci li nga xam ne am na sama gox au cas où gars yi bu ñu ko bàyyee mu seet te si li ma déggee bu baax parce que man mii def naa ci reportage mais j'ai vu que y a une complicité de la population parce que dañ lay wax ni xale yi jàngi nañu xale yi kii nañu mais est-ce que liggéey boobu noonu dana yomb tant que laaju ñu xale yi tant que permettre leen yéen ngeen bàyyi ay enquêteurs ngeen dugg ci kër yi xam ban xale ak ban xale la jot a def ñaawtee fi avant mag yi nga xam ne ñoom subir nañ ko est-ce que liggéey boobu noonu tam doo leen laaj population bi ñu yombal leen ko loolu mooy sama première question en général moom jox la benn. waaw xam nga li ñu njëkk a def ñun mooy même avant lii sax prochain conseil municipal dañuy def une délibération bu ñu autoriser ñu ubbi fii benn service social loolu moom si fan yi di ñëw rek di ngeen gis ne mairie Ouakam dina ubbi service social ndax soo koy seet ci couche les plus démunies ci couche yooyu lay ëpp ndax moo ëpp promiscuité ndax nit moom doo amoo boo talul dara sax doo ko def donc loolu mooy lii jiitu mais xam nga si suñu culture ñoo mënul fësal ndax ay stigmatisation lay doon ñu naan diwkat dañ ko violé woon ñenn ñi di xool sax naan ndax buñ ko kiwee bu subaa bu waree am jëkkër bu dee jigéen la wala bu dee góor ñu naan est-ce que après duñ ko koy tooñee wala yu demee noonu effectivement ça doit se connaître mais du n'importe comment aussi parce que il faut suivre l'évolution du temps aussi et des temps toll nañ si ay jamono kenn daawul dénoncer toll nañ tey ñu ngi dénoncer et damay louer courage yu ñu ko def xoolal 28 ans après parce que ils ont subi ce traumatisme là ñu ñëw di ko kii bien que bëgguñu sax nit ñi xam leen mais ñun suñu constitué wu en tout cas suñu yoon maye ñu constitué wu nos avocats dinañ xam et dinañ mën a discuter à famille bu ñu créé ce service social là service social bi nga xam ne ay techniciens parce que man su ma ñëwoon rek waaw kan la et cetera duñ ma wax mais bu amee service social ndax ñoom loolu lañ jàng loolu la ñu xarañ comme yéen journalistes yi ni ngeen xarañee ci seen liggéey ñoom dinañ xam nan la ñuy def ba mu am approche ci population yi ba ñu mën a identifier la ba gagner seen confiance pour mener la bataille suñu leen war a dimbali financièrement ñu dimbali leen financièrement suñu waree comme ni ma wax mu am suivi psychologique xam nga ñu ut ñun mairie bi nit yu xarañ ci loolu yoo xamante ne danañ mën a def suivi boobu mais il va falloir comme ni nga ko waxee ñu identifier leen du yoon bu yomb ndax tey mën nga wër Ouakam ba sonn duñ leen la ñii loolu daal kii la parce que ay mag lañ ay mukallaf lañ am nañu am jabar am nañu loolu te bëgguñu ñu leen di stigmatiser donc loolu approche bu ndaw la bu ndànk ba am confiance ba ñu nga xamante ne dinañu nangu li ci des nag état la état moo waroon tey jii mu def enquête jéem a fexe xam ñii fa jaar de telle période en telle période jéem a waxtaan ak ñooñu parce que tey kuñ ci oo ñoom kooku dina leen uyu peut-être état la ñuy gën a am confiance que sax xëj na ñun wala yow journaliste bi nga ñëw ngay def ce reportage loolu rôle état la ñun daal li ñu war mooy suñu population la daal dinañ accompagner suñu population yi. man bu ma génnoon yow léegi ñu taxaw léegi dongo yi ku ma seen da ngay daw ñëw parce que papp dongo yi la dama leen di jëndal ay dàll dama leen di jëndal ay yére dama leen di jox xaalis léeg-léeg bu ma ñëwee maa leen di jox sax pour ñu dem mooy seen liñ leen di laaj par bés. ndax di yow monsieur le maire matalaguma de te bu ma demee dañ may dóor dëgg la du dëgg da ngay yëkkati nga ñëw jox la su ma taxawoon léegi lii fa nekk ci ay dongo daara yëpp képp ku fa nekk dootuñu yàlwaane te kenn ñëpp ci man la ñuy daw donc nous sommes sensibles à ça